ekojiyo la kalo da da ni do yobe jino to gele sabali kunna de wasi wuli cheme wallahi mama sabali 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 te di ba halo baba mai sabulu one vice chair regional body $100,000 is albulo ole mutonyati wallahi shifa amon samune kai sandena nyari kalu bye bye a'udhu billahi minas shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullah ma ngi len di nuyu ci suma turu bons alaji seni sabali ñu ngi taxaw taxawayam ñu ngi wax ci lamiñam di sante yalla ci bi nga xamantene mo ñu